Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajma'in. Bokk yi gannaaw nuyoo bi ak siyaare bi ñu ñëw ci xadiisu tey bi di xadiisu juróom-ñetteel kon alxadiis الثامن عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستة أشياء juróom benn yëf toxbitu day sippi al amal jëf yu baax ya al istigaalu soxlawoo bi uyubil xalqi ci sikki mindeef yi wa qaswatul xalbi ak wowu xol wa xubbu dunya ak bëgg àdduna wa qillatul xayaa ak néew kersa mooy ñàkk kersa wa tuulul amal ak guddal ay mébét wa zulmun ak tooñ laa yantahi goo xam ne du jeex xadis bi xadis bu am solo la sëriñ bi sax indi na ko ci ñeent fukki xadis yi mu dajale woon tudde ko nafaisu durar Xadi ibnu Xaatim moo nettali jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi ne am na juróom benn mbir yoo xam ne day sippi ay jëf day mabbu ay jëf day tax jaam bi jëfam yu baax yëpp mabbu du ci am benn tiyaaba yàlla du ci nangu dara loolu nag lu metti la ngay jëf sa jëf yu baax sonn ci lool ba noppi lépp mel ne pënd bu tasaaroo amoo ci benn tiyaaba loolu doy na waar kon juróom benn yëf yi nga xam da koy waral mat naa xam te wattandiku ko bu baax a baax ba njëkk nag mooy al istighal bi uyubil xalq yonent bi ne ba njëkk mooy fàtte say sikk di lijjanti sikki nit ñi di ko tudd kooku mooy benn bi ñaareel bi mooy qaswatul qalbi mooy xol bu wow xol boo xam ne daal bu ñu ko waaree du waaru bu gisee loo xam ne war na caa waaru du waaru benn yërmande moom daal du yëg dara loolu lu bon a bon la ci nit sax mooy ñaareel bi ba ñetteel mooy bëgg àdduna bëgg koo xam ne defaree ko àllaaxira taxut da ko bëgg rek ngir boppam waaye defaree ko àllaaxira taxut kooku mooy ñetteel bi ñeenteel mooy ñàkk kersa lu baax la ci nit bariwaana lu mu tee def nit kersa waaye ñàkk ko moom ku ñàkk kersa moom lu ko neex rek lay def day ñemee def lu ne mooy ñeenteel juróomeel nag mooy guddal ay mébét ci àdduna loolu it lu day waaral lu mat a wattandiku xam nga nit ki su fekkee daa def ci xelam rek ne daa war a yàgg ci àdduna war a am jàmm ak xéewal day tax ay jàmm yàlla am day néew lool du topp yàlla ndax lu mu war a def rek da koy nigee danaan ginnaaw naa fi yàgg rek naa bàyyi ba ca kanam ma door koo def ci wàllu jàmm yàlla day tax it ay bàkkaaram bari lool ndax day yaakaar ne mi ngi ci àdduna rek jóge gu fi lu mu def ci ay bàkkaar bu demee ci ak mujjam mën na koo tuub loolu ñu koy def seen xel bari na lool te suñ boo xam ne daa bokk ci màndarga yi texee di moom kon tuulul amal lu mat a wattandiku la ba ca mujj nag nee na mooy sëgg ci ak tooñ rek di tooñ doomu aadama yi rek te ko bàyyi loolu moom doy waar la moom it wante bi ne woon na az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama te sax ni mu wax nii nga xam ne dangaa sëgg ci tooñ rek te ko bàyyi loolu yàlla mën na la koo teel a woon ci àdduna bariwaana lool ñu koy def te mbugal ma ci àdduna lay tàmbalee suñu borom teg leen lu métti métti fayee leen ko ci àdduna te bu ëllëgee nag moom la mu doon tooñ lépp lañ koy topp doomu aadama yi lépp dana ko fayaat kon yonent bi nee na juróom benn yii day waral say jëf yu baax yi ngay jëf lépp maa bu doon dara doom benn tiyaaba yàlla du ca nangu dara njëkk mooy fàtte say sikk lijjanti sikk nit ñi ñaareel mooy xol bu wow ñetteel mooy bëgg àdduna bëgg koo xam ne defaree ko àllaaxira taxut ñeenteel mooy ñàkk kersa juróomeel mooy guddal say mébét jàpp ne moom àdduna jóge goo fi léegi jàpp ne faaw rek dangaa war a dund lu yàgg dangaa war a nekk ci jàmm xeewal loolu day tax jaamu yàlla yi néew bàkkaar yi bari
mujj nag mooy sëgg ci tooñ rek te bàyyi. Dendey Décor Events dañu ko ràññee muy spécialiste ci wàllu location de matériel d'événement cérémonie boo mënti am xew-xew boo am yaa xam mariage la yaa xam ngénte la yaa xam réception la yaa xam cérémonie religieuse la wala cérémonie culturelle ñu war la tàntal war la organiser loolu nag ñu am expérience te ambitieux dong nga ko mën. Vous avez besoin de louer des bâches petits modèles ou grands modèles tout terrain bâche locale ou bâche importée chaises en cristal chaises VIP chaises simples installation et décoration. Nous sommes des spécialistes et nous sommes des professionnels. Oui, vous avez besoin de podium quelle que soit la dimension. Scène de concert, scène pour meeting, cérémonie religieuse ou culturelle, mariage. Nous sommes même en mesure de climatiser la tente. Wala suivant votre choix, bu la neexee ñu ventiler la ko. Mbokk yi lépp loo soxla ci matériel événementiel woowal gaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Dendey Décor Events. Suñu adresse ma nga nekk foofu nga xam ne moom moo di ca Touba gare bu ndaw wala fii ci Ouest Foire rond-point Yoff. mën nga ñu woo ci 77 642 04 30 77 642 04 30 wala 76 642 04 30 wala 75 442 04 68 Dendey Décor Events est le partenaire de toutes vos manifestations quel que soit votre domaine public ou privé. C'est avec plaisir que nous vous accueillons dans nos agences tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 pour vous fournir de plus amples renseignements et vous conseiller en vous présentant nos produits. jaar leen ñu daal di leen wan suñuy bagage wan leen suñu mën-mën. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.